jëloo avance boobu ba léegi yaa ngi toog sa adversaire dañoo jeex mu ne damay xaar Lac de Guiers 2 Prince xamuñu lu tax mu ne fa laay xaar Reug Reug bi mu daane tamit ñu ne ko ñu ne Reug Reug Ama mu ne no vraiment Ama Baldé damay xaar waaw fi nga xaar yow boobu sérieux bi leen day xaar wax gi nga wax léegi nga ne moom moo ko wax waaw moo ko wax sérieux damay xaar moo ko wax kan moo ne damay xaar Franc ne damay xaar Franc ne day xaar kon doon xaar fii maa ngi leen di xaar waaw Franc ne dama doon xaar combat bi dañu bëgg a laaj ba xam ci côté Lac de Guiers lay yéexee wala ci côté waa Parcelles la combat bi di yéexee ñun loolu lañ bëgg a xam incha allah bu neexee yàlla du ma sa yéexee sama kanam bu yéexee sama kanam sax du fa yéexee la xëy la su promoteur woote woon léegi fii ñu taxaw ni combat bi lañ bëgg kon combat bi kon mën nañoo jàpp ni kon waa Guédiawaye kon Lac de Guiers 2 ak Ndiago bi kon combat boobu day taxaw dañu waxtaan ak samay kilifa kon gars yi bu yéexee kon defe naa ni kon nekkatul waa kër waa Guédiawaye Franc tamit ñëw bëgg démbal jaay non instant yi nii non Reug Reug donte def na fi dara Reug Reug champion la mais li gars yi gën a soxla xam nañ ko mooy diggante Lac de Guiers ak Franc parce que loolu moo nekk lambu coow démb bi lambu ji jeexee tak ci biir plateau bi ñëpp dañ ne woon Lac de Guiers 2 ak Franc lambu jooju Lac de Guiers du jóge ci plateau bi te combat boobu taxaw Dakar Mbaye nee na yaa fi mën du samay wax de du samay wax de yaa ko wax de du samay wax de Père Bécaye nee na Lac de Guiers yaa mu ne moo fi man sama pap Bécaye dama koy nuyu baax a baax parce que moom lépp lu mu wax rek yàlla dafa def ne dafa yàgg ci làmb waaw kon lépp lu mu analyser rek du juum de du juum bu waxee nag am na lu tax mu wax ko mais waxu ko pour far moom waxu ko pour far de déedéet parce que moom mbir yëpp ay xaritam la mais dafay wax li nga xam ne moom moo logique parce que boo xoolee di ko bu décortiquer làmb bu fekkee ne yow da ngay toog di xalaat di nga xam ne li mu décortiquer lu jaar yoon kon donc ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam suñu papa Bécaye waaw ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax waaw macha allah démb bi ñëwee dafa am jëmm ju ñu fi fekk mu nekk rek maire bi ak sa benn nijaay boo xam ne mu ngi fi sa nijaay bi am benn kaddu goo xam ne da ko yëg sama yaram taw lool mu ne waa fédération bu fekkoon ne li ñuy woote dëgg la kon dafa am loo xamante ne dañ koy dajale rek médaille d'or rek indi ko bàyyi kook la dëgg te xam ne mooy borom ndax 20 ans de carrière ñuy laam-laame naan défaite bi am nag amul kon dañuy jàpp ni kooku champion la mais dafa am beneen champion boo xamante ni démb gars yi dañoo gis mu xaw a def benn sorte def benn flamme muy Tapha Tine mu ngi ci wet bi bu dul Franc est-ce que Lac de Guiers 2 pare na pour may sens Tapha Tine waaw man ñëpp laa fi nekkal muy Tapha Tine woo ak ku mën doon maa ngi fi pour ñëpp Tapha Tine bi njool bi Tapha Tine xanaa dama mosul bëreeg moom waaw mais bi ngay bëreeg moom xale la woon Lac de Guiers xanaa man ba may bëreeg moom mag laa woo non génération non boobu ay génération ngeen woon ay génération ngeen woon 2004 2005 2006 léegi dafa màgg ma màgg dafa màgg rek ma màgg rek waaw loolu rek mais yow ñaari combat yooyu noonu ban moo ci nekk choix boo xam ne moo la gën a diggante Tapha Tine ak diggante ki nga xam ne moo nekk Franc yow ban choix nga ci jël dégg lu ma la lu gën a xotteeku rek laa bëgg gën a lan lu gën a xotteeku rek bëgg naa Lac de Guiers yow fan yow lan la gars yi di kenn déewu ma dara de xanaa nekk samay entraînement rek xotteeku laa dégg xotteeku waaw waaw loolu Franc moo fi gën a xotteeku moom yaa ko wax de moom nee na ligne droite bi la nekk 16 combats 16 victoires 16 waaw mais 16 combats 16 victoires ba am na ñu ko fi def mais dafa taxaw ne carrément damaa daan ay champion yoo xamante ne Lac de Guiers 2 séntu leen Franc bi mu génnee def sortie boobu noonu waa Guédiawaye bi ñu ko dégg dafa am lu leen métti ñu ne Lac de Guiers 2 jël na booy bi nga xamante ne moo nekk Ndiago bu ndaw bi te booy bi digganteem ñoom ñaar loolu du làmb nga jël combat bi nekk pression bu ngand Lac de Guiers 2 ñu koy séntu gisuñu ko Lac de Guiers 2 ñuy xool ay flamme Lac de Guiers kenn mënu ko teg bët Lac de Guiers bi nga duggee ci biir stade bi xool public bi xool war a xam ne digg géew bee maa war a jàpp booy bi du ma ko daan ko amoo woon pression bi nga jàkkaarloo ak booy Pikine non man am pression ci loolu pression pour la indien na dañoo non indien yi nga amoon de non man indien man kenn rek moo ci neex man muy Marème Naar janta man moom Marème Naar démb xotti na yaram moom ndeysaan dama ko yërëm nag ndeysaan maa ngi koy masu lu baax a baax vraiment Marème Naar maa ngi koy masu lu baax parce que tamit bon dëgg la bëgg dafa métti waaw te moom da nga koy xool nga xam dafa bëgg prince ndeysaan waaw vraiment maa ngi koy masu lu baax a baax a baax waaw làmb la rek kii ko daan maa daf ko war a daan parce que maa ko jiitu ci làmb xam nga la te nañ bu ñu bàyyee nañ continuer war rek dama waxoon Ada Fass rek moom moo amaat waaw nañ focus ci moom jàppale ko ñaana ko yàlla taxaw ko ci lépp waaw vraiment maa ngi masalu Marème Naar bu baax a baax waaw képp koo xamante ne supporteru prince nga ñëw bésu làmb ji parce que damay saan yenn image yi sama yaram day daw parce que damay xam ne
li leen dal nii tey mënoon na ma dal samay supporters jooy yaa ngi dégg mais ñoom seen i supporters bu ñu nekk ci stade ñii di jooy ñii di crise xamala nga xam ne ñii xamala dañoo ñëwoon pour ut si mais yàlla xañ leen waaw maa ngi leen di masul ñoom ñëpp seen supporters ñoom ñëpp waaw képp koo xamante ne jour boobu tere naa la reer maa ngi lay jéggul di la baal wax a baax a baax mais Pikine dafa am benn adversaire boo xam ne moo fa des ñuy laam-laame ne léegi foofu kër famille léegi dafa am ñu bëgg a laaj ci confirmation ba xam Lac de Guiers mi toog digganteem ak Ama Baldé lamb doxati na ci digganteem wala lamb doxatul ci digganteem parce que ba léegi nit ñi ñu ngi laame loolu naan Lac de Guiers 2 ba léegi day bëre ak Ama Baldé wala léegi dootul bëre ak Ama Baldé ñu bëgg a laaj confirmation ci loolu. Ama bëriwu ma ak moom Ama dafa dëgër bopp rek. te mu dëgër bopp. Ama moo dëgër bopp moom dafa ma fat dafa ma fat. lan mooy problème bi sa diggante ak Ama Baldé la. non ma dafa mel dafa ma def doom bàjjenam te man du ma doom bàjjenam. yaa ngi dégg man magam laa. comme mu neex ko comme mu naqari ko. du ñu bëree bu mu sonal boppam. waaw du ñu bëree ñun ñaar. parce que tey même man su ma ko bëggoon. moom ma bëgg ko dafa am loo xam dafa fa taxaw. yaa ngi dégg muy magam. te magam am na loo xamante ne papaam wax na ko. te moom xam na man xam na moo tax magam bañ loolu na combat bi du am parce que buggul teggi waxu baayam parce que papaam moo taxaw ne ma dund ma dee yëpp Ama bés bu réew du ma ko baal mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen te mu yàgg dama koy fekk man dama sosol ko fi génn àdduna yaa ngi dégg wax googu nag maanaam bu ko bëggee teggi nañ koy bàyyi mu wax déet lii loolu déggoo mu ngi ciy wax damay bëreeg la dégg damay bëreeg la dégg xam nga da ko yàgg a wax mais ak li nga wax nii def na dëgg déggoo lu wax ma ne xam nga damaa dem ba sonn ci wax na ko kaa ñu bëri nag lii dama sonn ci wax parce que moom dafa ma sonal xam nga la vraiment bon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxaw ci lépp daal waaw vraiment nit bu baax la nga nekk mbër bu oyof nekk mbër mu baax parce que tey ñun fépp la ñuy dem mbër yëpp la ñuy seeti waaye oyof gi nga def ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax a baax mais balaa ngaa tëj dafa am jëmm joo xamante ni nag ndeysaan dama daa ñëw ci kër gi fekk ko fi mu nekk sa waajur bu jigéen yal na ko yàlla yërëm parce que dama daa ñëw ci kër gi gis ko boo musaan ngeen bu di génn su ma xoolee kanam gi leer nañ ndeysaan ma xam ni démb bi moo ñëwee ñi ma fekk démb doon waxtaan ak ñoom dafa am kàddu yoo xam ne dañ ma ko dénk ne ma laajal ñu ko Lac de Guiers Lac de Guiers 2 sa diggante ak ki fi nekk mu nekk sa rakku yaay buy jàkkaarloo ko yow ngay bëri boo ko xoolee sa xel ci lan la jëm Lac de Guiers. waaw yow saa yi fi nga dugg nii moom doy na waar de. moom mooy non parce que démb dama ñëw dama waxtaan ak ñoom de sax. waaw dëgg la ñu am luñ ma dee quoi. waaw ñooñu samay am na ñoo xamante samay xaritu yaay lañ. waaw te ñooñu aw ma seen fay depuis ba sama yaay génnee àdduna ba léegi ñu ngi may taxawu ci lépp. waaw muy sama yaay Rama Diop ak tante Soda xam la ak Rama sama yaay la kooku sama rakku yaay la ñoom moom yow. non xam naa essayé nii ndeysaan moom meer moom xam naa ne bëri yaa ngi tooy mais du ñàkk nga sant kàddu. waaw ñooñu dama leen sant di leen gërëm bu baax a baax waaw dama leen sant di leen gërëm waaw yàlla na fi yàlla bàyyi leen njaboot gi ci barki Seydina Mohamed sama yaay fa mu tëdd nag yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana ak bépp mboolum julli bu fa nekk tamit mooy li may faral di wax rek doomu aadama bu nekk nay sóor lii yaay dafa nekk li nga xamante ne dafa rëy balaa nga koy xam na nga ñàkk ko parce que boo ko ñàkkee ngay xam lépp waaw parce que mooy tey jii am na benn action bu am boo xam ne dafa daw sama yaram gis nga coach Sorone ni gis naa ko bu baax a baax tey ci suba si dafa ma paase yaayam ne ma wuyu sama yaay barki Seydina Mohamed dama kontaan ba nga xam ne ba mu ne ma am wuyul sama yaay xool wax googu du mu neexee am wuyul sama yaay Lac de Guiers am wuyul sama yaay anam fu mu ne waaw yaay yi baax yëpp ñi fi des yal na yàlla guddal seen fan amiin waay waaw yal na yàlla guddal seen fan képp koo xam ne jigéen nga am njaboot yal na yàlla guddal sa fan nga am njaboot nga ñàkk am njaboot yëpp yal na yàlla guddal sa fan. ndeysaan Lac de Guiers sa waajur bu góor. non kooku sama lépp la. sa xarit waaw sama xarit la. kooku sama wax dëgg ñaax dem pour moo ko papa sa problème la. Xaadim Ndiaye laa ko tuddee. mooy Xaadim Ndiaye bu Caaroy. bu Caaroy benn Xaadim moom laa koy tooñee. sama doom nag Xaadim Ndiaye naka mu
moom tam dégg ndigal bu bëgg a dee nag danaa ma waaw naka mu xam nga mu nekk sama waajur boo xam waajur bu bëgg njaboot bëggul dara maanaam njabootam am na lu ko métti da leen di taxawu ci lépp mais lépp lu muy def rek da ci ànd ak vigilance di xool njabootam fan la ñuy teg seen tànk xam nga def leen lii doxaleen nii kon donc kooku noonu ñu ngi koy ñaan yàlla na yàlla guddal fanam. mais dem presse ñàng na de. ah dem presse ñàng na de. waaw ñàng na moom. waaw ci jóg yi bi ma ko gisee. waaw mais yow ñooñu waaw mais Abou Sefa ñooñu tam c'est normal ay indien lañ. indien la dem moom indien yi. ñooñu ñeneen duñu ay sénégalais duñu ay japonais ay indien lañ. nee na la dëgg est-ce que xoolu presse génnaat ci parce que beneen maa nga génnaat ñëw ci biir la dëgg xool la presse génnaat. non ak rasta bi gi rek xam nga rasta yeegi yooyu xam nga la ñàngal kanam gi. nga xam ne kii vrai indien la nag. mais liggéey na non liggéey na. am na doole am na xale bi am na doole. waaw am na doole. ku ci dajale la dëgg boo amul doole da ngay ñàkk rek. dëgg la. gis naa moom këf boo xamante ne taw ak yow. réflectation wàcc benn lu ko nekkee ci suuf. waaw mais la dëgg foofu ñëw ma di nga bëri fa dafa rëy nag ñëw ma ci bëri bi foofu. waaw mais noonu la. sëgg jàpp sëgg mu jeex. waaw moom ni muy bëree sax wax na ko bu yàgg. moom neex na waaw moo tax ba mu ne sëgg jàpp sëgg mu jeex. maanaam kon da nga bëgg a sëgg. sëgg mu jeex. waaw ba pare tëggkatam bi. dafa am baat bu mu wax. waaw ci biir stade bi laa ko tontoo. nee na la dëgër suulal tànk yi ma ne ko effectivement dinaa suul tànk yi xam nga mu répété waat ko maa ngi koy dégg ma la dëgër suulal tànk yi ma ne ko loolu bul sonos bopp dinaa suul samay tànk waaw mais mu nekk ñoo xamante ne yàlla na yàlla bàyyi ak seen mbër boobu noonu. amiin waay amiin waaw vraiment nañ ci gën a focus. amiin waay ñoo xam ne bu dee doom bu set rek la waaw wallahi azim buñ ko jàppale dina dem comme lu ma wax Ada Fass rek. dëgg la la ma mujjee wax RTS 1 xam nga la ma ne leen gën leen ko jàppale am ngeen champion te boo leen duggaatee ngeen xoolaat dëgg la te sama wax boobu tey mu ngi nii tey waaw nañ focus ci presse ndaanaan la de te su ma lay wax ne dina ñëw Abou Sefa waaw mais yëpp da nga ko aspiré ci biir bëre bi yaa tax presse bëri parce que yaa gëj loo aspiré taxaw déglu ko waaw mais noonu la waaw la ma bëgg ci loolu la ma fekk si waaw gëdd mu bàyyi gauche ma joxoñ ma xool dama ko xool rek ma xam ne day ñëw mais est-ce que dégg crochet uppercut bi nga ko dugal moo tax mu ne xaama dem jëli la gën waaw crochet uppercut dafa dal nag noonu si waaw dafa dal bokk na ci gën a perturbé combat ci biir loolu moo gën a perturbé sax moo tax mu daw ñëw waaw ma mu ñëwee nag la am lu ma bëgg parce que technique bi mu def noonu dama ko préparé da nga ko préparé waaw man am naa njool yoo xamante ñu ngi ci igri bi fils de Lac mu ngi ci yaa ngi dégg ay ñoom Bougane Bougane moom lekk rek la ma deful kii ci dëgg jëflante moom mais sànq maa ngi dégg sànq bi ndaw si di wax naan ko ba tudd sa jabar ji rek mu am benn baat bu mu yëkkati quoi bëgg a yàq sa det foofu mu ne mu ne dégg ma non da li wax dégg nga ko de la dégg non dégg ma li non sànq sa soxna si sànq bi ñu ko tuddee nga ne soxna si nekk fii depuis 4 mois xaw ma 5 mois moom rek la ñëw waaw mais moom am na kàddu yu mu ci sànni tontu ñu ci xanaa am mbégte rek non ban mbégte ban mbégte non dama ko namm rek sama jabar ban façon namm lañ bëgg a laaj kii namm bëgg sama xol rek waxal wax ji waaye namm sama xol rek xam nga man booy wax ay waxam sama xol day seet dama ko nopp dama ko nopp waaw Serigne Baba dañoo bëgg néegi sedd yi waaw te dañoo bëgg tuuraay ak appartement yi kër sedd yi ak jongoma yu baax yi moo tax ma ne Lac de Guiers nekkul si jongoma yu baax Lac de Guiers de bu amul combat sax day daat jabaram dinaa ko moom amee ko àq ma maa ñu